ci Ousmane Sonko force dafa war a dem. ba ma jàmbal ci la waxee ni nar naa latoo corona bile ba narta dem waaw. waaw journaliste yi li ñu wax am nañ ci droit wax ko ndax it mbir dafa am ñu ne képp koo xamante ni doon nga premier ministre 3 mois da ngaa war a ñëw ensemble gars yi sot la dal ci sa kaw wax li lu leen neex diingat la wala tagg la wala. ko wax loolu. noonu la Sénégal di doxee. moom la. ñi ma wax ni léegi nag. déet yow ku wax loolu li nga wax la. li ko wax li nga wax. maa ko wax. ah yaa ko wax waaw. waaw léegi nag. comme que xanaa digluwoo Daouda kon. diglu naa ko maa ngi ñëw ci moom. ci ñëw xam nga Daouda dafa ñëw dëggalal journaliste yi li ñu wax ba pare weesu leen nii nag waaye fii affaire yi nekkoon jóge na fa léegi mi ngi fii ñoom nag agguñu fa Daouda ne. agguñu. waaw dañoo yem fu njëkk fi rek mooy 3 mois yi da ngaa war a dem ensemble boo demee ensemble nga toog au lieu que ñu lay laaj ci li nga jot a def wala nangam ñu lay xas ak di dal ci sa kaw. ndax foofa nee nañu boo fa taxawee lu la neexee bu la neexee sax nga saaga nit. saaga waaw. assemblée. waaw autorisé nañ fa saaga. waaw te boo génnee doo ko ñemeeti. waaw bu fa nekkee nee na bu la neexee sax nga saaga fa nit. maanaam nga saaga ko fa ne. waaw fa laa déggoon Sëñ Cheikh Coro mu naan Antoine dee leen wax dëgg maam dal ci kawam wax ko lu ne Antoine a ngi toog. waaw loolu du saaga de deel wax dëgg. waaw mais dama ne bu la neexee saaga. waaw. ok. loolu nag ginnaaw mu autorisé nañ may nañ leen ko te kii ñii jàpp nañ ni ñeen defaguñ fi dara ci 3 mois. léegi kon ginnaaw loi bi may na ko mu bàyyi ba def fi dara boog wala ba sa kanam bu demee ba def fi dara loo xam ne mën na koo layal ensemble mu dem layal ko. bu demee wax leen wàññi dund bi ndax dund baa ngi nii ñu koy wàññi pareegul xam naa da nga ci dikk. pareegul mooy lan. pareegul maam yëmbagut. affaire bi le premier kii lundi la kii di asal la commencé. lundi dañ koy war a commencé. yow li nga doon jënd njëg yi nga doon jënd. ba nga demee li ñu la doon jaayee la ñu ko jaayee. man jënduguma dara. waaw noonu la mën a demee mos. kon yow waaye yow jënd koo dara ba toog naan wàññiguñ dara. lundi ba léegi jënduma dara. waa léegi ba pare nga bëgg a taxaw di wàññiguñ. waaw waaye. loolu dañ ci loolu da nga ci dikk waaw. waaw. jabali si rek. kii lii de kenn mënu ci dara. lundi ba léegi jëndoo dara. dama am lu may jënd di. xanaa yoroo kër. yoroo kër ma yoree kër jënduma dara di yow da ngay jënd yow. waaw looy jënd. li ñu dem ci kër lépp li ñu lekk li dem ci kër waaye jëndoo ko. xamoo ko de jëndoo ko de. wallaahi damay jënd. de yow noo koy jënde man maay jënd. yow yaa jënd di yóbbu. yaa dem jënd kilo suukar yóbbu. maay joxe waaw waaye joxe nag waaye joxe kay bokkut ak jënd. kiy jënd moom moo mën a xam di nekk ci marché bi mais yow jëndoo di moo marché. waaye la ma daan joxe laa joxe wu ma ko. da nga daan joxe nga boobaak léegi joxe woo fi dépasse. la nga joxoon dépasse jeexul. déedéet loolu dégg léegi joxe goo fi dara du ma ko nangu. waata. waaw mën naa ko waat loolu dégg léegi joxe dara voilà mi ngi noonu. joxe day jabulise adit daf nga waxagul dara bàyyi wax naa kay en tout cas leeral yi ci Daouda mii def leeral yu leer nañ ñi la ci ku bëgg a dégg wax dëgg yàlla leer na nañ. kon nag journaliste yi nañ gën a gëstuwaat wala bu mekkee ni man war ngaa bind ci mbir du jëm ci wàllum yoon nga woo Daouda mii ndax kii kat laa bir na ci xam-xam bi te gis naa ni par la day wax te yàlla tax. wax dëgg yàlla man nangu naa xam-xamam. te gis naa ni mbirum yoon da koo yitteel foo ci dugg rek moom mu ñu wax la sa nekk te yàlla tax en tout cas yal na yàlla defal ko. te moom laa gis ci gaay ku gaay yi mën na ko te yóbbu vaar ba tey. te man gisuma ni fenn la far nag. yàlla xam na ko. ci ñëwagoo ci ma jàmbal li mu wax. waaw ma jàmbal kay wax naa ci moom nee naa la dafa yem ci premier article gi fa la yem jàllu ci li Daouda wax. waaw ma jàmbal moom nee na corona bi la sa waay bëgg a laytoo. waaw corona daa amagun. lank bañ a dem. non loolu moom waru ko wax ndax corona bi amu fi démb lañ génn ñoom journaliste yi. yow sëñ ngaa toog fi naan corona amut. amut kay. ko confirmé journaliste yi da ngay dégg ñuy wej de ñoom ñoo fi ñëwaat naan corona bi loolu lépp ci xeetu wej la. fii gis ñu fi ab corona Assane nag alaaji ku dangereux la. waaw waa ji dangereux baye boo mais fii kenn gisu fi ab corona. alaaji corona. alaaji démb suñu xarit yaayam daa jóge Màkka ñëw. ma ne ko Assane kañ dem teertu ji suñu yaay ca aéroport ànd ak suñu xarit dem yóbbu suñu yaay